assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yóbbalu bis bi koo xam ne sangaayal farata daf koo war waaye xamul lay àtte ba xamul la cay farata xamul la cay sunna kooka am na ñu ne cangaayam la baaxul maanaam la ko tax di sangu mi ngi ci moom ba tey nii la ñuy sangoo farata dangay raxas say loxo ba ci tikk jare yi ñetti yoon raxas li la taq ci sobe maanaam bu dee góor mu raxas saakaraam bu dee jigéen mu raxas pëyam boo dee raxas sa saakara wala sa pëy nag fa nga yéenee sangu farata boo noppee nga jàpp benn benn boo noppee nga wëlbatiku raxas sa bopp ba mu set wicci boo jàpp benn yoon ba noppi da ngay raxas sa bopp ba mu set wicci nga asaat ñetti yoon gën koo salandi boo dee raxas bopp bi nag da nga koy sëggal ndox mi di wàcc fi suuf moo noppee dëngal sa nopp mu jëm suuf nga raxas ko ba mu set teg ca càmmooñ ba da ngay njëkk dëngal sa noppum ndeyjoor raxas ko ba mu set wicci boo noppee nga daal di dëngal sa noppum càmmooñ moom it nga raxas ko ba mu set wicci boo noppee nga raxas sa doq raxas say wet sa wetuk ndeyjoor ngay njëkk a raxas tàmbalee ko ci conc li ba mu jëm ci mbagg yi wàcc ba ci oom yi wetuk ndeyjoor ngay njëkkee boo noppee nga jël wetuk càmmoñ gi moom it tàmbalee ko ci conc li mu jëm ci mbagg yi wàcc ba ci oom yi boo noppee nga daal di tàmbalee ci oomum ndeyjoor bi wàcc ba ci dojor yi boo noppee it nga daal di def càmmoñ bi noonu boo noppee nga raxas sa gannaaw ba mu daj raxas sa dënn raxas sa biir nii la ñuy sangoo farata al imaamul Awfi rahimahullahu taala moom nee na ku sangoo nii wala mu def leneen ci jëfi lislaam mel ni aj ak koor ak jihaad ak joxe te xamul farata ya ak la ca war du baax te mooy na yàlla akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waaye li gën a wér mooy mboolem jëfi lislaam loo ci def te ànd ak yéene def ko na mu waree donte xamoo farata yi ak sunna yi dana baax loola al imaamul Awfi yi wax daa bëgg rek nit ñi farlu ci xam seen diine teewul nag muskallaf bu nekk araab na ci moom muy def dara te xamul lu ci suñu borom àtte moo tax ku réeree ay farataam te laaju ko tooñ na boppam alag na boppam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu